suñu kilifa suñu wasila moom moomu sëriñ bi jiital ci liggéey bi Cheikh Mouhamadul Mountakha ñoo ngi ñaan suñu borom mu àggale mébétam yëpp ak yéenam yëpp te ànd ko ak ñoom mboolem njabootu sëriñ bi seeni nuyoo suñ ko tegee ci loxol borom barab bi sëriñ Abdou Samad moom sëriñ Chouaïbou danañ am yaakaar ci ni xel dana ci dal xol dana ci sedd di nuyu mboolem bokki taalibe yi seenub nuyoo ma di ko teg ci loxol sëriñ Cheikh Gay Lawsat mii ma jàkkaar lool tamu mën a yóbbaale mboolem taalibe bu sëriñ Tuubaa nangu sëb taalibe sëb nuyoo buñ ko tegee ci loxoom soo ci xamee dara xel dana ci dal soxna Aram maa ngi lay nuyu maa ngi lay siyaar di nuyu mboolem ñin fekk ci kër gi seen yor rédaction bi jiital ci Serigne Mor ak Serigne Sambu ñu yóbbaale mboolem bokk yi ñu ko bokkal wasalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah bu ñu ci noppee xanaa nuyu suñu invité bu am solo bi Serigne Cheikh Gueye Lawsat yaram ñu ngi lay nuyu ci di la dalal jàmm ci kër gi. ñoo ngi delum nuyu di wax wasalaam di wax waaleykum salaam. di leen ziar bu baax a baax di leen ndokkeel sunu bopp it ci jataay bi. ma jël sama nuyoo rek teg ko ci nuyoo sëñ Moustapha ci kilifa gu yi nga xam ni mooy jëwriñu yoon wi di ci fetli sunuy nuyoo ak sunuy ñaan di ñaan sunu borom dooli ko tawfiq ak sutura di fetli sunuy nuyoo ci kilifa ak barab bi mooy Cheikh Abdou Samad ak ñi mu seqal liggéey bi lépp di leen di nuyu bu baax di nuyu bokk taalibe yëpp ak fu ñu mën a ne di ndokkeel sunu bopp di leen ndokkeel ci bis bi nga xam ni mooy bis bi nga xam ni ci la sëñ bi ñibbisee woon ci liggéeyam bu màgg boobu tabaraka wa taala ci liggéeyam bu màgg boobu nga xam ne moom loon liggéeyal borom tabaraka wa taala ak yonenteem sallallahu alayhi wa sallam bismillah. kon nag mbokk yi ñu dugg ci waxtaan bi balaa temps bi di ñu raw. tey jii di altine le 11 novembre 1902 mu yemook tey jii. ñu bëgg na xam bu ñu nee delsi bu mel ni Serigne Cheikh Gueye Lawsat dem amoon na laata dem bi lan nga ni ci mën a baaxee. kon day bu nee ñibbisi noonu nga ko waxee dem moo jiitu bu nu waxee ñibbisi rek kon dem am na sëñ bi nag demam ak dikkam xam naa sax ma jéggul am lu ma jiital mooy awalu waajibin ala man kullifa min nazarin mumakkanan an yacrifa allaha wa rusula bi sifaati mimma alayhi nasaba al ayat loolu ci njàngum tawxid lañ koy gis mooy mukallaf mu ne bi mu doonee mukallaf ak fi mu génne addina bu fekkee am na fi yaatu bu ko yàlla bàyyi ci addina ba man faa xam ni matug yàlla melekaanu sunu boroom ba man ko faa xam daa war a farlu ca loola xam ko su génnee àddina te xamu ko day mel ni bàkkaar da cay am waaye nag lañ ko ca xam lu mooy li nga xam ne alquran andi na ko ci ay firnde ak sunna waaye na yàlla melaat na yàlla tollaat ci ak mataay te alquran wonu ko wala sunna loola ñàkk xam loola wala ñàkk koo jàppee nam demee yàlla du ko ca topp dara loolu nag bu ma ko indee fii li ma ci jubloo misaal rek mooy sëñ Touba yàlla da ko tollal ni mu toll ñu xam ca lu néew kon lañ ca xam suñ ko waxee yam ca it lañ ca xamut kon maa ngi jàpp ni suñu borom dana jëflanteeg nun ci loolu dëgg la nag maa ngi def tashbih ci yàlla akub jaamam waaye nag ku xam li mu wax ni mathalu nuurihi kamishkaat da nga xam ni tashbih bi mën naa nekk loolu moom danaa ko si jiital kon nu wax ni bu ñibbisi amee rek dem amoon na waaye sëñ bi nag gannaaw dara mënta génn borom tabaraka wa taala dem ak ñëw ñoo yem ci moom fii ka dahabi fii ka iyaabi bil ixtirabi lakantima kon moom mënta génn yàlla demam ak dikkam lépp moom la waaye nag kon bala ñuy wax ñëw gi ñu ne am na yu jiitu ñëw gi dem na waaye laata moo ñëw am na yu jiitu ñëw gi ay benn ci yooyu na ci lañ bëgg a tàmbalee jox sëñ Moustapha bokk na ci li nga xam ne day mel ne ay laaj la yu ñuy laaj ni loolu day moo jiitu ñëw gi mënees na cee indi ñetti ñeent ci ay laaj mooy sëñ bi fu mu demoon
ak sëñ bi lu ko yóbbu woon fa mu dem jëmi cause bi am ba mu dem ak sëñ bi ba mu demee ba foofa kan la doonoon foofa ndax kim doonoon ci réew mi la doon foofa wala ak soppi ko am na kum doonoon foofa agi nag lu mu fa doon def loolu lépp yaakaar naa ci yi mat a jiital ci la bokk bu njëkk bi mooy fu mu demoon tontu li yomb na mooy Gabon la demoon bu ci topp mooy ku ko fa yóbbuwoon wala lu ko fa yóbbuwoon waxal moo ko waxal boppam loolu moom kenn mënta ñëw ni jël sam xel rek ni nangama taxoon nangama ko fa yóbbu moo ko waxal boppam axrajtumuni naatiqina bi annani abidul ilahi wa innani la mujahidu nee na man ad dawlatul mustaamira jëmmi wala dawlatu istimar ñoo ma fa yóbbu waaye li ñu ma fi yóbboo du dara ludut ñor gi ma yàlla ñor loolu xëy na mooy man su ko tuddee kii sabab ca dëgg-dëgg daal motif bi nga xam ni moo am ba dem gi am mooy yàllaa ma ñor akub yénenteem axrajtumuni naatiqini bi annani abidul ilahi wa innani la mujahid dajaa teg sax ni bin may yóbbu ngir yàllaa ma ñor it yóbbu yin bi sax rafetut wa axrajuni ka masuurin wa masjuni xam nga léegi da nga dem ci hôpitaux yi fekk fii oto yooyu nga xam ne ñooy ne ci kaso yi ay garde pénitentiaire yi di ko yor gis nga ñen fa indi sax léeg-léeg ñuy faju si xam nga ni kii niñ ko indee bàyyiwuñ ko ak boppam mu ni wa axrajuni ka masuurin wa masjuni waaye génn gi am na lu saf xorom ci noonu lu ci am ñun taalibe sëñ Tuubaa mooy sëñ bi fi mu toll nii ci jalsa boobee ñu ko naatee fi mu toll nii waxu fa lu koy tax a mën waxu fa lu koy tax a mucc moom yaa def nangam yaa wax nangam mu ni ah andi leen ki ko wax fa in dammani wa iyaahu majlisun araftumul muhiq min al mubtil ki ko wax andi leen ko bu ñëwee ñu bokk benn jotaay ñu xam ku am dëgg loola képp la nangoo wax de waaye du man moom fekk ko ca loolu aw fit la ak njàmbaar goo xam ne mooy la ko Cheikh Ibrahima Diop waxoon wa shijaau alladi in qaama muftaxiran yowman tasattara laysul gaabi bil gaabi jàmbaar la joo xam ne bu bàkkoo gaynde du ñemee ñëw ci penc mi loolu fit woowu kenn xamul lu mu doon kon li yubtilal li yuxiqa al xaq wa yubtila al baatil weddiwut nañ andi ki wax ji kon loolu moo ko fa yóbbu waaye nag kum doonoon foofa kim doonoon fii rek la doon foofa te lu jafee ngoog xam nga da nga dégg sax suñu wolof yi ñuy wax ni ron sori pir wërta tax mu gàtt ba di geer man ngaa nekk sa biiri bokk am loo rus wala loo ñemewut boo soree bokk ñeme ko waaye sëñ bi kim doonoon ci biiri bokkam ak biiri taalibeem ba mu génnaatee kooka la doon loolu it moo ko waxal boppam doo fi nekk naan nii la demee moo ko waxal boppam lahu tadarra'tu fiikum mubghidan lakum ma lam tatubu lahu wallahu qad shahida mooy yéen maa ngi ci seen biir di fi toroxlul yàlla di ko fi màggal ba noppi bañ leen nag bañ gi nag maa ngi ko takk ci fa ko yàlla takk ma lam tatubu lahu li feeg tuubul leen yàlla ma di leen bañ te yàlla foofu la ko takk dani li feeg tuubuñ musiba rek seen biir doy waar afala yatubuuna ila allahi wa yastaghfirunahu wallahu ghafurur rahim yàlla nee na ñi naan nahnu abnaau llahi wa ahibbaahu dañuy bay sax ko tàmbale fa alquran nahnu abnaau llahi wa ahibbaahu ñay wax loola ak ñay wax naan wa qalat nasara isa bnu maryam isa bnu wa qalat nasara almasih wa qalat nasara almasihu bnullah ak ñay wax ne uzayr bnullah ñooñu ñëpp ku ne xam ne wax na lu réeré waaye teewul suñu borom ne afala yatubuuna ila allahi wa yastaghfirunahu wallahu ghafurur rahim jéggul tuubal leen yàlla mu nangul leen moo tax mun leen bañ gi day am li feeg tuubalu leen ko kon foofa la ko kon fi ko yàlla takk fi la ko takk kon kim doonoon foofa mooy ku fay toroxlul yàlla di ko fa bëgg ak di leen bañ moom la doonoon ca foofa waaye kan la fa doonoon ba tey mooy yëmutoon sax di leen wax ni leen yéen kat fii yàlla laa fi toroxlul
même géej gi nga xam ne jamaat la sëñ bi doon wax ak moom di ko waxal ñii nee leen kenn laa fi nekk maanaam kama doonoon fële ci yàlla laay doon fii ci yàlla te mooy wali shahad bi anni la udahinu mushrikan dañuy géej gi seereel ma ni maakum mushrik du doon man di doon moom du ma ragalante gannaaw mushrik du ma mudaahana ak moom du ma bàyyi li ma yàlla sant ngir mën a jubóog moom tax walan tarda anka al yahudu wala nasara xatta tattabia millatahum yéefar moom du ngeen jubóog lu da ngaa bàyyi la yàlla sant mu ne ko nag géej gi seedeel loolu kon la ku baax ka waxoon inni ushhidu llah wa ashhadu anni bari'un mimma tushrikun maa ngi seedeloo yàlla te it ngeen seede ni man lu ngeen nekk ni ku ma ca kon sëñ Tuubaa kooku la doonoon ca bi mu soree ay bokk bi mu soree ay taalibe bi mu soree ay xarit nekk ak noonu kese kooku la fa doonoon kon yett yooyu defe naa kenn ci des muy lu mu fa doon def kon weesu nañ fu mu demoon ak lu ko fi yóbbu woon ak ku mu fa doonoon kon lu mu fa doon def loolu it moo ko waxal boppam inni la abdun xadimu sirtu dayfaka ya rabbi wa bil itqi wal itlaaqi tuqrini loolu waxewu ko Sénégal xanaa la ko waxee kon yow yàlla sa gan laay fii ci Gabon gan goo xam ne nag yaar moo ko fi tax a nekk mooy al ibada wal xidma kon loolu la doon liggéey ca ba mu nekkee ci liggéey ba kon loolu moo ko waxal boppam nit nag da daan sori ngir lan ngir lu muy dabu ci àddina lu muy rëbb waaye wax ji boo ko dégloo da nga xam ne al ibada wal xidma kon loolu moom wane na ni nafisan dunyawiyan yastadu hunak du li ko tax a jóg lu gànjaru ci àddina loo xam ne moom lay topp tànk ba Gabon déedéet al ibada wal xidma la doon topp tànk bi ba foofa waaye toppul tànkub leneen moo tax ya ayuha sayidu alaari min alaari lamma min alaari qalla sayidu alaari jakoon ku baax ka waxoon ca Mauritanie moo wér sëñ Tuubaa kuy sunu borom musal ci gàcce la ci waxtu woo xamante ni mucc ci gàcce yombul tabarkalla borom Tuubaa kon ñaari àndandoom yooyu fu mu mosane al ibada wal xidma ñoo fi àndandoom xam da ngeen wa saahibaaya saarimun fi madni yi waaw kooku nee na loolu ñooy sama àndandoo fële waaye boo dellu see ci al baat ñaari baat yooyu rek digganteem ak boromam digganteem ak sallallahu alayhi wa sallam nga dellu si bi yàlla ne aqridullaha qardan xasana lebal leen yàlla tem rafet mu ne aqradtu rabbillaha kawni abdahu wa xadima abdillahi fi daarayni lebal naa yàlla di jaamam lebal naa ko di liggéeykat yi yonent bi alayhi salaatu salaam te nag du ma jaam bu yàlla jéppi wa lastu ala al mawla bi abidin rabin kalli kon wa huwa kallun ala mawlahu aynama yuwajjihu la yati bi xayr hal yastawi huwa man yamur bil adl wa ala sirati mustaqim sëñ Tuuba yàlla ko def muy ab jaamam bu melal na ko soob waaye ci sababu moom tamit pas-pas bi ak njàmbaar gi ak nag ngor gi kon defe naa sëñ Moustapha sooy ba mu kii foofu incha allahu taala bu defee sëñ Moustapha mu mel ni fi mu tàmbalee neex na lool ci Serigne Touba moom lu mu tàmbaleeg fu mu yem fu ne ci ngor ak dignité ak jom rek la ko defee Mbacké Balla kon nag ñu jox la kaddu gi loo ci mën a tàmbali incha allah. ok soxna Aram man yàlla dama nattu ñii dama amul ci ñoom sago ndax yu bari rawatina tudd gi ñu koy tudd di tudd Seydina Serigne Saleh ba tax na fu ma bokk ak ñoom jotaay damay am yëg-yëgu bàyyi leen rek te di leen diglu day doon bànneex bu mag ci man tey la 11 novembre 2024 ñu war a fàttaliku 11 novembre joojee nga xam ni Sénégal daloo woon na keroog yewoo na keroog xëyee na mbégte moo xam ni
mbégte mu ni toll njëkk ko te mbégte mu ni toll mujj ko doonoon jagle ak tawféexi ña moomoon jamono joojee tax na boroom kër gi yëkkati itteem yaatal pas-pasam boole kooku dogoom akuk njàmbaaram aku fit nag ci waxtu wun ak seetee ci 11 novembre mu gàttandu jullit yi ci fàttali leen sëriñ bi ngir xuus ak ñoom ci géeju njariñ googu nga xam ni lor nekkul ci ginnaawam muy sëriñ Abdou Samad Mbacké yal na yàlla dolli tawfeexam ak ndimbalam mu di ko defee bitim réew tey ci nasaraan tubaab yooyu nga xam ni seen bépp jumtuwaay ci xeeti ñaw ko ak doole jëfandikoo nañ ko ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ngir jublu gum jublu woon boroomam ñu xam ne boroom pas-pas bu jublu boroomam la ñu bëgg a dox digganteem ak boroomam ngir mu wëlbati ko jublu leen ñoom tubaab bi li ko boole woon ak sëriñ bi du mu bàyyi jublu gim jublu boroomam ci itteem ci jaamu ko ngir jublu leen ñoom ci itte jooju ci seeni bëgg-bëgg te mosuñu ko am tax sëñ Abdou Samad nekk foofa di fa dundal bis bii ci mboolem jumtuwaay ya ko mën a jottali jullit yi rawatina taalibe yi ngir ñu jariñoo ko waaye mu di ko yeesal fii ci réewam mii kem bu fi nekkoon nam ko daa defee tax yëg naa bu baax ni semaine bi bépp amul benn jamono boo xam ni ay coono gàllankoor na ko ci dox gi muy jox jëm ci sëriñ bi wala ay nelaw taxaw na temm ci bépp jumtuwaay ngir réussite ko fii ci Sénégal ci réewam waaye réussite ko ci yeneen réew yi loolu moo waral jotaay bii di jotaay bi njëkk ci kër gi tey ci ñu tàmbalee ko sëriñ bi dem gi ak dellusi gi mu dox ci jéego yu yaatu am na ay jotaay yu war a topp ci jotaay bii waaye bi may ñëw yëg gu ma yëg sëriñ bi ni ko lii ñore tax na dama waajoon bërki démb waajaaleel njabootuk sëriñ Mor Diouf Diatty gépp teewalale woon démb ca conférence booba ñu doon def Ndakaaru waaye mboolem njaboot ga ma waaja ndool ci kër sëriñ Mor Diouf Diatty dama leen ni duñ tàggoo mukk li fekk 11 novembre bi di jàll ñoom laa àndal ñu ngi fii ci salle d'attente bi mu mën cee tudd Baye Touba Keene ak Serigne Mor Diouf ñoo ànd démb te li fekk 11 novembre bi di jàll duñ tàggoo dara sababu ko lu dul dox rek ci bëgguk Serigne bi di sàkku ngërëmam tey nag ñu ñëw ni ma ko waxee daje ak koo xam ni toogoon di ko diglu rek moo nu gën a loon mu tàmbalee ci axakay balaa ñibbisee ñëw dem amoon na fan la sëriñ bi demoon mu wax ko ni mënta weesu fudul Gabon di dëkk boo xam ni ku xool fi mu jaar ba àgg Gabon rek dana la wóor ni ñi ko doon làmbatu réeré wun woon ñoom ci seeni nattukaay ni bu jaaree fii ba àgg lan bëgg dañ ko am ndeke foofee lañ koy ñàkke sëriñ bi fi mu doon jaar fit ak ngor ak jom ji nga wax ni moo ko fa yóbbu su nekkul woon ci moom du weesu tund jeewal foofee ca jeewal rekk gis na fa tànk boo xam ni dana ko wóor ni tànk bii ki koy topp mënta dajee comme noflaay waaye fitam dogoom dëggug njambaaram tax na mu xam ni moo ko ëppale borom tànk bii muy topp lu àdduna yàgg-yàgg borom tànk bay wëlbatiku rek ca lam ne woon waaye moom lii mu nekk dem gi ak dellusi gi wëlbatiku du ci am ndax boromam la dëgmal te ngërëmam rek lay sàkku ñu weesu jeewal dugg ndar foofee ca ndar la mu gisoon ca jeewal gis na fa ñaaram mu war koo mën a tax a dëpp waaye ki mu dox jëm ak ki dox diggam ak ka mu jëm di sallallahu alayhi wa sallam tax na ba li mu waxoon fii daaru xudóos jomam ak fitam ak ngorom du dëpp mukk du dellu ginnaaw du taxaw du geesu gis na foofee fa ndar ñaari li mu gisoon fi jeewal lu ko war a mën a tax a dëpp waaye mu ni maa jaayante woon
ak ki gën ci ñi yàlla bind sama jaayante googee dara mënul tee ma teg ci loxo ndax teg ci loxo mooy xetliku mbooleem jullit yi yaakaar suñu borom ëllëg rawatina nag ñun njabootam gii di ko tuddoo ci àdduna te war a dëkk ak moom alaxira ñu génn ak moom Ndar dugg ak moom Ndakaaru foofee nag fi la noon bi xame ni daje nag jàmbaar joo xam ni jàppoon na ni du àgg ak moom fii kon amatul mel na pexe mu dul dugg ak moom nag ci géej gi jàpp ne bu balaa dellu si am ndam foofee fe Ndakaaru li ëpp ci ay njumtuwaayam ci yu ñëw ak yu am doole jëfandikoo na ko ci kaw sëriñ bi ci kaw ak xereñam moom ak xam-xamam ak dooleem foofee fa Ndakaaru ca la fanaane ñaari guddi yoo xam ni wax na ni su ko fàttalikoo am lu ko bëgg a dikkal loo xam ne weesu na ko ginnaaw muy wëlbati ko jàkkaarloog ñoom ci bépp jumtuwaay bu naam foofee fa Ndakaaru fa la ko way juróom wu tedd woowu njëkki wéttilee ni ko bokk nañ ci ñi lay gunge foofee ca Ndakaaru sallallahu alayhi wa sallam yaakaaram ji jox na fa déyante na fa ak moom garanti boo xam ni xanaa ko xamul waaye kooku kum déyanteel lam déyanteeg moom foofa sag dem ak sag dellu si doo ci sikki sakka dara te nag dem gi ak dellu si dara ump ko ci woon ndax ci Mbakke Baari ci juróomi julli yi gum ci doon jug la di ko julli njaboot gi bëgg gun ko bëgg ak cofeel gi ak yaakaar gu dëggu gi tax ñuy njëkkante di lal daram bi ngir xam lan ci mën a amee seen digg ak seen borom mu taxaw ci dar bi ba jekk da di wëlbatiku na moom du koy geesu wëlbatiku ba jàkkaarloo ñu ni leen mëtta njëkkante bis dana ñëw danaa ko lal fu ko kenn dul fekk ba na dem gi xam na dellu si gi ñu door a nag bëtt Ndakaaru cëppeeloog moom ci géej gi dem Mayomba di île boo xam ni ku xamoon jamono ya fa sëriñ bay nekk da nga xam ne tubaab yi ku dul sëriñ bi moytu ko rek moo war sa digg ak ñoom da nga xam ne tubaab yi suñ borom yëkkati na leen ci wet gin ànd ak moom ba am fa loo xam ni ku ko amul doxeel ak ñoom ci sago akuk maslaa rek la war moo lay tax a mucc moo tax mboolem ku dul sëriñ bi ña doon maslaa ak ñoom mëtunoo yedd ñoom ñii kat ki nu àndal muy noon bu mag bi fa yàlla maye alayhi salaatu wasalaam te dootu ko nangu fa la yàlla maye saytaane te boyal na ko ca moo tax sëriñ bi dem ak ñoom Mayomba googe nga xam ni mënoo weesu buñ la laajee fu sëriñ bi demoon nga ni Mayomba ana lu mu fa doon def xanaa jaamu yàlla boromam ni ko sëriñ Cheikh waxe al ibadatu wal xidma foo ko mës a dégg mu guddi mu bëccëg ci loolu rek la nekkoon moom la doon rëbb foo ko mës a déggit loolu rek ko fa bàyyi al ibadatu wal xidma nag di jàmbaar joo xam ni ku ni bërit jug jëm ca moom te àndoog ku mel ni sallallahu alayhi wa sallam mu jigee la ni mu jigee woon sëriñ bi wala àndoog ku mel ni Cheikh Ahmadou Bamba xaadimu rasul mu doon sab tegtal doon sab jum yor sab tum di la womat ku dul ko ànd ak ñu mel nii soo nee tegg ci tànkub al ibadatu wal xidma dana am lu nit bërit ci sab xol lu la sikki sakkaloo da nga àgg wala doo àgg waaye ni nga ko waxee rek soxna Aram fitam jomam ngoram ak dëggoom ak jaayanteem diggam ak alayhi salaatu wasalaam te dëpp bukk ci tax na ba lu mu gis lu mu dajeel jomam attan na ko loola la nekke woon foofee ca biir noon yu mag yi ma jox ko ci seere su dëgër soo xam ni sama kàddu yi mën naa dem ba ci moom mi ko wax mën naa dem ba ca ka fekke woon jotaay ba Serigne Abdul Muhaminu Mbakke moom Cheikh Mouhamadul Mourtala ànd naa ak moom ci jotaay yi waa Daarul Moxti di baaxoo def ca Alwafa ba ñu dalal nu ci kër borom Daarul Moxti gi ab diir maam Thierno moom Serigne Cheikh Awa Balla borom Daarul Marnaan fekk sinu fa di waxtaan ak sëñ Abdou ba yàgg mu ne ko man awma ci yéen sago ndax seen maam
dane ko sëriñ bi day bi mu jugee ci tukki bi wax na Cerno ni ko Cerno sa tànk bii doo ko mus a teg foo xam ni lu mu sori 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 du àgg mukk foo xam ni dana la fa wax ni sa waa ji bi mu ñëwee fii jëf na fi lu wuuteeg li nga xamoon ci moom fii dane ko Cerno mu ni ko Mbakke mu ni ko sa nopp bii lu dégg gi sori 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 du dégg mukk foo xam ne dana la ni sa waa ji bi mu fi nekkee jëfoon na fi lu wuute ak lim doon jëf bi mu nekkee fii ci yéen dane ko Cerno mun ko Mbakke mun ko sa bët bii lu mu sori sori du teg mukk ci couleur boo xam ne neenal la sa waa ji ba mu nekkee fii jëfoon na fi wala mu waxoon fi lu wuuteeg lim doon jëf fii ak a wax fii ci digganteem ak boromam loolu nag dëggal na ni foo ko mës a dégg fu mu mës a ne ci al ibadatu wal xidma ittewoo yàlla boromam te jaaree ko ci ab yonentoom ak alquran rek la fa nekke woon li ma la waxoon nag moo ci feeñ su nekk ku mel ni Serigne Cheikh diglu ko rek mu dimbali nu mu gàttandunu ci nun mën a jariñoo Serigne bi dañuy gënal teg ci ay kàddu kon ñu bàyyi la nga yaatalaat ko ci jotaay bi ban dellusiwaat ànd ko ak moom. dañuy jéem mbay loolu la waxoon soxna si biñ ko jëlee Mbacké Bari Jolof ja fajaruk samedi googee jëm ak moom jéewal bi mu agsee waxtu julli tisbaar jot mu ñaan ndox ñu may ko mu ni soxna si noo tudd mu ni ko njéeme ba mu ni ko fa ma jëm ca Ndar ñu war ma atte dañuy jéem bàyyi ndokk yàlla jéem nañu bàyyi nañu kon nag Serigne Saliou wala Serigne Cheikh Gaye Lawsat ñaan yi ci Serigne bi loolu ñu ci mën a baaxee. waaw jërëjëf sëñ Moussa tabarkalla doolu nga ci lu ci am solo lool waaw kon niñ ko waxee woon rek maanaam yi nga xam ni moom daa jiitu ñibbisi gi bokk na ca ay ñaan yu bare yoo xam ni mi ngi woon ci liggéey bi ñaan yooyu nag liñ ciy dégg rek mooy kon sëñ bi xam na dayob liggéey bi ba xam li liggéey bi attan loolu day mel ni bokk na ci li indi ñaan yooyu ndax kenn ku ne sa bor waaye xam nga lam attan ak lu mu attanut waaye dafa mel ni liggéey bi xam na lim attan ba tax na ñaan ya bari ca lool bokk na ci ñaan yooyu baatu ijaal lu bari ci ñaan yi la wajal masiriye ka xajjin wa jihaad aj ni magge jihaad ni mu rëyee waaye teewul sëñ bi xam ni liggéey bi gëlëmu tukkal la koo xam ni lu ñu si ko fi attan na ko mu ñaan borom tabaraka wa taala mu defal ko mu tol ni yaar yooyu liikun bikun sarmadan wajal masiriya da jawfal fara lil wara mithla al maharini loolu it xam na ni liggéey bi ak madd la goo xam ni loo ko saf mu yóbbu ko muy loo xam ni kon bu ñëwee ñëpp xacc ñaan na ko ci liggéey bi ijal ruju'i ila qawmi saadatana ñu bari ci noonu xam nañ loolu kon ni ma ko waxee liggéey la boo xam ne sëñ bi xam na darajey liggéey bi ba xam na lim mën a yanu ñaan gu ne yan na ko loolu lépp nag day gën a firndewu ci waxi Cheikh Mouhamed Mukhtar al Kunti jam waxoon sëñ ma fari Njaay ni ko sëb sëriñ day da ngeen a jàpp ni daa ne ci loxo yu muy sànko waaye déedéet daa ne ci lu ko yàlla di def loolu mag loo xam ni kat bët yi xong na coy neexuta sanjaafu waaye sëb sëriñ moo ko sanjaafu waaye bu ñëwee day liggéey booba màggaayam tax na luy barke dana dellu si ci loxoom maa ko gëm waaw kon sëñ bi xam na màggaayub te it fa man yaarifil matluba yaxqar ma badal looy wut te xam nam toll loo ca def xeeb ko moo tax sëñ bi lum dajeel xeeb na ko ngir li muy wut la xam nga nee woon na roog yi moom daa cee amut pexe waaye su fi jugut yëf yi lu mu diis moom jom ji attan na ko loolu lépp day dellu si ci wax jooju bu ko defee nag kon bokk na ci yi jiitu ñaan yooyu ma wax waaye bokk na ci yi jiitu
ay tartar nag yoo xam ni suuratul Awaani la am ci laaya du benn du ñaar du ñett bari lool te benn woyeefu ca lii xam ni woyefut sëñ Basiiru wax na ni sëñ mag bi léegi daana toog di nettali liggéeyu géej gi di wax nag lam fa dajeel ba xol yépp di wonk waaye lu mu cee teg day mel ni ku muslu ci yàlla bu loola amutoon bu tiis wa amutoon nga xam ni kon lu mën a xew moom tiis wi li ciy juddoo jar na ko tiis wi fu mu mën a demit gannaaw lii ci juddoo rek boo baax na nga xam ni day muslu ci yàlla xam nga Sëñ Tuubaa nag dafa nekk shay istisna yi day lu beru daal day lu beru kay waaw day lu beru ndax maa ngi muslu ci yàlla li ëpp maa ngi muslu ci nangam waaye maa ngi muslu ci yàlla jëm fu mu bëggut maa ngi muslu ci yàlla jëm fu mu réewam nekk a'uudu billahi min mayli li ghayri rida wa min sududi amma sunna aw furida kon maa ngi muslu ci yàlla ne ci lu bokkut ak lim nekk lu bu ko defee nag muslu ci yàlla moom maa ngi muslu ci yàlla wax yu bëree bëri rek nga xam ne bee boo ko cee boole sax xëy na mën naa kii waaye nag mbiram daal loolu la kon tartar yooyu bokk na ci waxtaan wu mu ko daan waxtaane ba ñuy déglu xam ni lii diis na ëpp na ba seeni xol yëngatu waaye mu ni wala iyaadu billah bu amutoon bu tiisoo amutoon bokk na ci tartar yooyu te ba fii ñu koy wax lu kenn mënta sóoru la mooy lam aram bi ayni matbuxan fi l muddati allati bayna al yaayni loolu ci tartar yi la bokk mooy lan Sëñ Tuubaa nee na nekk naa Gabon weeru koor ñëw ma tàmbalee weer wi nuyu ko ci yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi di ko tarxiba weer wi di ko gàttandoo ba weer wa jeex ma di ko gunge yaadal busharati bil ayati wa suwari waaye nag diggante yaagee ci njëlbeenu koor ga ak yaag yi ci mujjantalu koor ga gisuma fi aw ñam lam ara bi ayni matbuxan fi l muddati allati bayna al yaayni boo demee ci irwaa u nadim da nga ko ci fekk du sama wax du waxi janaaw ju ne ci mbedd mi sëñ ma lay ma ko wax te kooku mooy aminu sir bokk na ci tartar yooyu ijal xisaabiya ma laqaytuhu abadan inda nasara gadan yowma almawasini Sëñ Tuubaa nee na borom tabaraka wa taala li ma tubaab yi def jéggi na dayoo waaye nag gannaaw bu ma la ci gërëmee bu ma gërëmee ci li nga àtte ci man ba noppi nag soppil ma ko muy xisaab bi ëllëg sëñ bi isaa bi ëllëg lu ñuy ñaan mu wecc ko loolu woyefut bokk na ca lim doon wax ni daani tawtiinu wa taqribu li dafdi ma asaahu taxribu kon sëñ bi wax na ni exil bi moom yóbbu na ma lu ne waaye nag yàlla defal na ma loo xam ni sama xel nekkatul ci la ma naqari woon ci exil ba waaye ñun liñ ci itteel rek mooy ñu xam ni kon diisoon na ba nee na exil bi lu jaadoo di lu ne teg na ko sama kaw waaye mu bokk ca ay violence yoo xam ne ñu doon jëmee ci kawam xam nga nit ki mën naa ñëw indi ab violence boo xam ni ci verbal la maa ay wax kese la waaye léeg-léeg nag mu weesu ko sëñ bi nag yooyu du ko dund gu jéggi day wax ni yëmul rek ci ñu yóbbu ko fu muy tumburanke fu muy sonne waaye ay wax ak jëf yoo xam ne ci kawam la jëmee dajaa bokkoon ci koo xam ni kenn nga fi amoo fi keneen xanaa sa borom tabaraka wa taala ak sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci yooyee nag nit jël jaase wëndeel ci bopp ba mu neex mu ne ko ixdar min nii moytuma fa inna jaddi kaana qattaalan lil awliya sama maam ci ñu mel ni yow la aayoon la ilaha illallah te fa ana ibnu may doomam kat kon loo ciy déggee la sama baay daan def mën naa koo def wala bañu ma koo def waaye sëñ bi fit wi ak njàmbaar gi lu mu ko wax lasta bi jaddika al qattaal doo sa baay sa baay ma doon def loola yow doo moom wa ana lastu kaman kaana jadduka yaqtuluhum te duma ñam daan rayit nag maa ko gëm
waaye ñun liñ ci itteel rek mooy maanaam violence biñ jëmee ci kawam su doon suñ jamono jii de violence bu mu mën a doon moo xam verbal moo xam leneen la boo xëyee moom da ngay plainte te sëñ bi bu noonu day plainte sax kuy plainte foo xam ne ñëpp say noonu lañ kuy wut yàlla ak yonent bi nekk fi moo tax sëñ Tuuba lim dund ci tar-tar ab xolob rek ko gàttan radiyallahu taala anhu waaye mu bokk ci tartar yooyu turidu an tafsuda alayna al jund da nga bëgg a yàq suñ soldat si waaw loolu nu mu mën a nekkee ab tartar ci nit mi ngi ci Gabon nekk fi mu nekk dëkk ki soldat ma ngay jàpp ma ngay julli ma ngay jàngal Quran ma ngay wird ba samp ay bantam ni day def jàkk ñu sempi ni ko la salata huna wala islam fii moom sa yi bokku ci ba noppi nag ni ko nag turidu an tafsuda alayna al jund yow da ngay bëgg yàq suñu soldat si loolu lu ci war a naqari sëñ bi wala boog lu ci nekk ab tartar li ci nekkub tartar liñ koy won mooy beneen bayit bu mu wax ni masa qalbi wa alal janba jàkkaam jan daaneel du yet wuñ ko dóor de du weñ guñ ko xaañ waaye raw na ci moom weñ guñ ko dóor ak weñ guñ ko xaañ ak yet guñ ko dóor kon loolu muy indi tartar bi maanaam doo ko xool rek ci nee nañ ko yow da nga yàq suñu soldat si mu yem ca déedéet da nga yàq suñu soldat si dafa am lu ko jiitu dañoo dammate jàkkaam mu ni jàkka jooyo ñu dammate woon na lu ko gën a diis sama xol amut waaye nag loolu moo indi ma sa qalbi wa alal janba kon foofu it am lu fi am mooy sëñ Tuubaa ni mu nuroo saxaaba yi ci njëlbeenu diina doy waar lool waaye lu nu dajal baax na da nga ciy tudd fii lu mu nuru Abu Bakrin lool Abu Bakrin ibnu Dugunnata Abu Bakrin dafa jógee Makka bëgg a gàddaay dem Habasha ibnu Dugunnata daje mu daani ko yow foo jëm mu ne ko damay gàddaay mu ne ko déedéet yow ku mel ni yow kenn du ko génne dëkk daani ko nañ dem bi mu ñëwaatee mu wax ashrafu Quraysh ni leen kii moom bu ko kenn laal na ko ñëpp bàyyi féetale naa ko ci sama jiwaar Abu Bakrin toog tàmbali nag samp fee ay bantam di jullee ka jooyee ka nangam jàngal xoraan ka jooy waa Quraysh ñëw ci ibnu Dugunnata daan déet sew sa waaji moom tàmbali naa jéggi dayo waxal ak moom mu ne Abu Bakrin waa Makka nee nañ nataxawafu ala sibyanina ñun fi am na njàqare suñu gone yi de ndax nii ngay def suñu gone yi di yaakaar la yow ci nii nga mel fi lañ jëm te loolu neexuñu léegi nag da nga koy bàyyi wala nga ba ma Abu Bakrin ko bàyyi ma ak yàlla kon loolu xam nga ni kon dem ba fa nga xam ni ñëpp a di noonu nga ni nag jàkka dana fi am tudd yàlla dana fi am te du jubu kenn ci ñoom loolu moo xeetoog noonu nga xam ni moom la Abu Bakrin dund ban ni ko nataxawafu ala sibyanina bu fekkee taxaw kii ne te jox sëñ Moustapha ba tey kon ñu incha allahu taala maanaam incha allahu taala loolu ñuy wax amatuñ sax lu ñuy wax ci sëriñ bi daal sëriñ bi kenn moom ci mbooleem taxtay te bu ñu desiwaate ci yow dafa mel ni yàkkamti woon na ko moom dem bi ndax xamoon na njëriñ yi ci topp ak ndax bu demul woon jàmm ji ñu am daa am kon nag sëriñ Moustapha loo ci dolli. waaw kay soxna Aram xam nga tartar ci nit rawatina ab jullit bu am yéene ci sàmm ak njullitam mënta weesu tàggale la ak sa njaboot boo am ci moom yaakaar ci kaw tooñ la loolu rek tartar la bokk na ci yin mën a nettali tartar yi sëriñ bi njëkk yin ko njëkk violence bi njëkk jëmale ci moom bi ni ko sëñ Cheikh waxe mooy tàggale la ak sa njaboot goo xam ni xam nga li la war ci ñoom te am nga yéene ji ak volontaire bi ngir def ko ci ñoom
ba tàmbalee sori ci ñoom koo xam ni bokku leen ak jublu ñëw tàggale la ak sa njaboot googu moo xam gu deret la moo xam njabootu pas-pas la mu tàggale la ak ñooñu ci kaw violence loolu tartar mënu ko weesu ñaareelu tartar bu mooy koo xam ni ay xibaar dong ngay jot ci moom yu koy tuumaal waaye mësoo teg sa bët ci lu koy dëggal nga bëgg koo teg violence wala bëgg a yóbbu aw fitam tax nga daal di xaw a wëq quartier lëm ngir ñu gàttandu ko andil la ko ci kaw bu nangoo ñëw ci coobare na ñëw su ko nanguwul lépp lu mu laaj na ngeen ko def ngir mu ñëw loola teg nit ku violage féete ko kaw te day mel ni sax nit manam aggul dëgg ci menn moom mën a lëjël am réew ba mu jar nag wëkk quartier jox leen ordre yi ci koo xam ni mësoo gis fenn ci àdduna mësoo dajeek fit nañu ni ci moom la bawoo mu agsi ci yow bawool sëriñ bi fi ko yàlla feeñale jamono xamuñu wéetaay rawatina moom kër gi ko yàlla feeñale jamono nga xam ni ci kërug daara la juddoo xamuñu wéetaay yàlla seen borom rek akub yonentoom dox jëm ci moom rek lañu xam ci àndandoo ñu wéetal ko ci barab yoo xam ni mën naa ni barab yu sëriñ bi mësta dund ci diirub bi mu feeñee jamono ci xam la du benn barab bu mu xam ñu fexe ba wéetal ko fa ngir lii lépp rek ragalloo ko la ngir mu mën a wëlbatiku ci boroomam bi mu jublu ngir jublu leen ñoom ndax gis nga nit dafa bëgg koo jublu gis nga sun boroom ni mu bëgge ku ko jublu képp ko yor nguurug àdduna ak njeyal rax ca na ngay bëgge nit ñi jublu la pouvoir lay doon ci yow mel na ni nag Sénégal gépp jublu woon sëriñ maanaam Sénégal gépp wan ginnaaw tubaab bi te menn sëriñ bi jublu ko moo ko gënaloon ñëpp jublu ko te sëriñ bi wan ko ginnaaw moom ndax moom xamoon na ni kii ni mu jubloo boroomam ni na wëlbatikoo ni la ko mbindeef yi am dara façon boroom jublu tax ñu wéetal ko foofu wéetaay wu tar diir boobu mu fi nekk waaye ñu jële ko fi jëme ko Ndakaaru ànd ak moom ci yoon woo xam ni keroog la sëñ bi masa am ci saayir ci lu ñu xam yoon wu mel noonu yoon woo xam ne ci wago wi ñu ko dugal ci saxaar gi wax na ni wago woowu bàyyi may rek lañ fa baaxoo dugal ngir rek tumuraankel ko ak jëlu fitam ci nettali bu jige muy Cheikh Abdoul Ahad wax nañu sax dañ koo taxawloo keroog wax na ni ñoom tubaab yi seen jumtuwaay yooyu nga xam ni genn rek nit xawu ko cee mën a yor yu bari lañ ko ci ràng mu taxawe Ndar jëm Ndakaaru te sëriñ bi ñoom danoo jàpp ni booba ci ni ñu bëggeen la ànd ak ñoom waaye ci ni suñ borom bëggee la ànd ak ñoom ndax bi muy xëyee Ndar jëm Ndakaaru ngir du bàyyi lenn lu mu jaayanteeg boromam keroog koor la yóbbaale bi mu ëgsee Ndar mu doon waxtu woowu nga xam ni ku am koor dagan na ci yow nga dog ko bu doon nit a xelam day ne ci nogu ñu jëm ak moom nag ci néeg boobu nga xam ni kenn mësu fajar nettali ko moom rek moo fa jaar ba tey mu nettali ko bind ko aw ñoñom di ko nettali mu tànn fa saar yooyu ñu nettali ci jasaawu sakkoor ni moom la fa jàng keroog wax na ni soxna jaare dikkal na ko foofa alayhi salaatu wasalaam dikkal ko fa xolam giif mu fàtte mbooleem ñoom yin teg seen bët lu kenn attanul ku dul moom mii ñu ko teg wax nañ sax yeneen yu ñu ko booleel foofu ci Ndar sun borom jëfalanteeg yooya ca coobareem ñu door a ànd ak moom ci géej googu nga xam ni fii fi Bawol miinee su fi ndox mu baree noonu
ñu ànd ak moom waaye bokk na ci seere yi nga xam ni dalaloon na xeli mbooleem ñi doon xam dara ca sama borom mbooleem ñi amoon ay bët wax na ni keroog bi muy tabbi ci ndox mi foofee ku fa musa ànd ak saw ñoñ ba ëgsi fa tubaab bi war a cëppeeloog yow ci géej gi ñeewantu gala saw ñoñ di ñeewantu ak triste ga nga leen di wan ci yow fa nga jëm mu daanaka sa genn wàll nekkatul ci yow ba nit ñi di ko xam da ngay tàllal say loxo saw ñoñ di sàkku ca ñoom ñaan mucc ak jàmm wax na ne bi sëñ bi tolloo fa dañuy wëlbit ñu leen tàllal leen ma ñaanal leen ci sama borom dem ca dellu si ku sëriñ Cheikh waxe borom gis-gis ya ca am yun ca gisoon ca pays yi ñëpp dul fekke ña ko fekke lan gis moom